kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. 18 safar. man mii nga xam ne maa fa nekk léegi nag. koo xam ne ñëpp ma. damaa def koo xam ne kii ñëpp ma. bëgg naa rek. mu yaatu yaatu goo xam ne. mu yaatu yaatu goo xam ne. la mu ci bëggoon. la ci sëñ Tuubaa bëggoon lépp. mu am ko ci. mu am ko ci. la mu ci bële itam. la mu ci bële itam. ñëpp am ko. ñëpp am ko. ndax bu ma sañoon. lu baax laay am. lu baax laay am. man ñëpp te bokk ko ñëpp. te bokk ko ñëpp. moo tax bis bii nga xam ne. sëñ bi da koo santaane. sëñ Tuubaa da koo santaane. muy suñu bis. muy suñu bis. ñëpp di ko fekk si. dama bëgg ñëpp di ko fekk si. bu ko defee. lañu si yaakaar ci ñun. lañu si yaakaar ci moom. mu bëggal ñu ko. moom itam mu bëggal ñu ko. daana ko am na mu ko bëggee ci noonu. dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu. màggal gu mag gi. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen